xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD section recherche chroniqueur bi di Abdou Nguer moom mii day bu moytuwul lu doy waar dina dal ci kawam ndax chroniqueur sénégalais bi di Abdou Nguer daan nañ koy convoqué mardi ci kanamu section recherche de la gendarmerie ci demande boo xam ne procureur de la république moom moo ko daal di def. jamono ji ñuy wax ak yéen nag motif yi nga xam ni moom moo tax ñu daal di koy woo ba tey kenn fësaloo ko waaye lii ab audition la bu bees boo xam nag daal daan nañ koy détaillé mu nekk ab convocation bu am ginnaaw ab contexte boo xam nag daal daan nay am ay procédures judiciaires yu bëree bëri yu engagé wu contre moom mii di Abdou Nguer depuis mois d' avril 2025 Abdou Nguer mii nag daal daan nañ nekkoon kon ci ab affaire judiciaire largement médiatisée ñu arrêté woon ko ginnaaw bi ñu daal koy inculpé ngir diffusion de fausses nouvelles ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nañu amaloon ab publication ci réseau TikTok ci ab message boo xam ne controversé la ñu doon wax ci génn àdduna benn juge ci loolu yi nag moom Abdou Nguer compte boobee sax mu xam ne woon ni moomu ko waaye ñu daal koy inculpé woon moom ak ki wax ni moom compte bi ginnaaw bi nag ñu daal jëlaat yeneen chef d' accusation daal koy tegaat ci kawam wala yeneen chef d' inculpation yoo xam ne tegoon nañ ko ci kawam loolu yi nag waraloon ñi nga xam ne ñoo doon yëngu ci wàllu droit de l'homme ci réewum Sénégal ñu bari daal di jugoon sàkku ñu bàyyi ko moom Abdou Nguer mii nag daal mardi kon war naa wuy juwaat te bu moytuwul nag bu àggee mën nañ koo def nañu def doomu ndeyam boobee di Modou Fall dañaan ngi abonné suñu chaîne active cloche notification bi aimé vidéo bi